Makoddu Kumba Yande Fall teeñ la woon. teeñ mooy buurub Bawal. dammeel la woon itam mënee su ko boole nag ci ñuy woowe dammeel teeñ ndax dammeel teeñ mooy koo xam ni ci jamono bi muy nekk dammeel ci la nekk teeñ boole ñaari ndomba tànk yépp gu teeñ ak gu dammeel. Makoddu nag moom daa nekkoon teeñ jóge ca ginnaaw lu ëpp 20 fukki at mu door a nekk dammeel ndax ba muy nekk teeñ booba doomam Birima Ngóone Latiir du doogul te doomam a ko ñëkk a doon dammeel. loolu nag ci moom rek la amee li waral loolu nag dina leer ci kanam. Makoddu it ci nguuram la tubaab yi njëkk songee Kajoor balaa nuy ñëw ci ni mu nekkee teeñ li ko folli ni mu ñëwee Kajoor digganteem ak dammeel teeñ may sa teen joor ni ko waa Kajoor defoon ni mu nekkee dammeel la xewoon ci nguuram digganteem ak tubaab bi ba ni mu jógee Kajoor ñëw Saalum ci ndëkkumaan ba xew-xew bii nuy nettali xewu fi ñu naa ko guy njulli. loolu lépp balaa ñu ciy dikk daanu leen di xamal moom Makoddu mooy kan doore ko ca baayam dammeel teeñ Birima Fatim Cubb. dammeel teeñ Amari Ngoone Ndeela mooy nijaayu Birima Fatim Cubb. moom Amari Ngoone Ndeela bi mu faloo dammeel rek dafa daal di génne jarbaatam bii di Birima Fatim Cubb da ko génne Kajoor. la tax mu génne ko nag am na ñu ne xëy na fiiraange la waaye lu mu ci mën di doon daal génne na ko Kajoor. waaye moom Amari Ngoone Ndeela itam noo nii la ko nijaayam dammeel Biram Fatim Penda defoon ba mu faloo da ko génne Kajoor mu daal di dem Waalo nekk fa ba nijaayam faatu mu ñibbisi ñu fal ko dammeel. Birima Fatim Cubb nag moom bi ko nijaayam génnee Saalum la dem ba mu demee Saalum it toogu fa rek di xaar nekki ni Amari Ngoone Ndeela defoon nijaayam saay mu door a dellu Kajoor. Birima Fatim Cubb dafa daal di tàmbalee lijjanti mbooloo dajale mbooloom takk xare ngir song ngir nijaayam Amari Ngoone Ndeela. bi ko nijaayam yéegi moom itam mu waaj ñu daal di daje ci fi ñu naan Njóog xeex fa xeex bu metti waaye Birima Fatim Cubb moo am ndam ca xare ba. ba loolu amee nag Birima Fatim Cubb ñëw ngir ñu fal ko waaye jàmmuri Kajoor yi lànk ne duñ ko fal noonu mu delluwaat Saalum fala ne ba ni nijaayam dammeel teeñ Amari Ngoone Ndeela faatoo ginnaaw ba mu nguuroo fukki at ak juróom-ñeent ndax ci atum junni juróom-ñaar téeméer ak juróom-ñeent fukk ci la doonoon dammeel ba ci atum junni juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñeent bi nijaayam faatoo ci la dellu si Kajoor moom Birima Fatim Cubb ànd ak mbooloo jàmmuri Kajoor yi ñoom ñi daa fal buur xam ni kii kat caaxaanul ci lañ ko fale muy dammeel. Birima Fatim Cubb bi mu nekkee Saalum nag ci la fa jël soxna su tudd Kumba Yande Juuf di doomu buur Siin Bookar Ciraas Juuf ak lingeer Kumba Yande Mbaru Njaay bu Saalum. Koddu Kumba Yande Juuf moom i nag mooy ndeyu Makoddu moo tax ñu naan ko Makoddu Kumba Yande Fall. Makoddu nu tax a jug tey waaye nu tënk rek ci Birima Fatim Cubb ni mu jëlee ndomba tànkuk teeñ ji doon dammeel teeñ te li mu doon dammeel teeñ sax mënees naa wax ni moo tax bi mu faatoo doomam Makoddu doon teeñ. Birima Fatim Cubb bi mu ñëwee ñu fal ko dammeel fekk na waa Bawalit takkal ndomba tànku teeñ gi ci Yaasin Jeng di doomi dammeel teeñ Amari Ngoone Ndeela mi saay. Birima Fatim Cubb di dammeel ci Yaasin di teeñ. li yàgg am ci diggante Kajoor ak Bawal rek moo amati xam ngeen ne Kajoor ak Bawal lu bari ci seeni xeex wala li ci ëpp li koy sabab moo di dammeel mooy bëgg a boole ñaari ndomba tànk yépp doon dammeel teeñ su ko defee mu song Bawal ngir nangu ndomb ak teeñ gi doon dammeel teeñ. Birima Fatim Cubb moom it noonu nii la def takk xare song ci Yaasin ñu xeex bu metti waaye dammeel amu ca ndam noonu dammeel ak teeñ ñoom ñaar ñëpp ku ne dellu ca nguuram. ginnaaw loolu ab diir nag ci Yaasin saay ñu fal doomam Amari Joor mu doon teeñ waaye mu am lu xew ndax ku ñuy wax Maxureja Penda doonoon ab la wax ca Kajoor noonu naa leen ab la wax mooy ko war a falu. moom Maxureja Penda nekkoon Waalo moo sàkku ndimbal ci barag Waalo ngir mu jàppale ko mu falu dammeel. Barak nangul ko loolu dal di waajal ab xareem ngir songu dammeel Birima Fatim Cubb. bi ko dammeel léegi moom it mu dal di waajal ab xareem waaye bi ñaari xare yi dajee ba dara desul lu dul jonjoo mu mel ni am nañu ca dox tànki jàmm ba xeex mujjul am. ba loolu jàllee nag ci la dammeel Birima Fatim Cubb ne ginnaaw sama digganteeg Waalo jàmm am na ci naa wax nag waxi teeñ Amari Njoor mais ci noonu mu takk xare dal di song Amari Njoor faat ko jël ndomba tànku teeñ ga doon dammeel teeñ. moom dammeel teeñ Birima Fatim Cubb nag
yàgg na ci ndammeel gi nde nguuru na ñaar fukki at ak ñett ndax ci atum junni juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñeent la doon ndammeel ba ci atum junni juróom-ñetti téeméer ak fanweer ak ñaar bi mu saayee moom ndammeel teeñ Birima Fatma Thioub jarbaatam Maysa Tend Joor moo ko wuutu ca ndammeel gi Maysa Tend Joor mooy maamu Lat Joor nde moo jur ndeyam Ngoone Latiir Faal doomu ma koddu wuutu ko ci teeñ gi du ma koddu rek la amoon ci doom nde ma koddu amoon na ñetti rakk yu góor ak kenn ku jigéen Sàmmu Faal rakkam la moom la àndaloon bi ko tubaab bi génnee Kajoor mu ñëw Saalum Maawo Faal ak Cenn la Faal ak rakkam bu jigéen Xaar Faal ñoom ñëpp doomi Birima Fatma Thioub lañ ma koddu mel na ni yàggul ci teeñ gi ndax waxees na ni jaraaf bi jiite woon jàmburi Bawol yi da koo war jàmburi Bawol yi daal xeex ko ba jële ko ci teeñ gi génne ko Bawol bañ ko génnee Bawol mu dem Kajoor ci dammeel teeñ Maysa Tend Joor ngir mu fat ko dammeel nangul ko loolu fat ko yemul ci fat ko rek waaye da ko may doomam Ngoone Latiir Faal Ngoone Latiir mi nga xam ne mooy yaayu dammeel Lat Joor ak dammeel Birima Ngoone yemul it ci may ko doomam rek waaye mu jox ko gox bi ñu naan Mbéejeen waaye mu mel ni ma koddu aw doxalinam taxul mu neex waa Kajoor tax na ñu mujj koo génne Kajoor ndax doo lu ni mel a taxit ñu génne ko Bawol loolu it lees ci mën a njortu la laataa muy jóge Kajoor nag jàmburi néeg jaam yi ñoom it ne sëy bi doxoon ci digganteem ak Lingeer Ngoone Latiir Faal dañ koy tas noonu ñu tas sëy bi waaye fekk ne Ngoone Latiir mi ngi ëmb ki nga xam ni moo di Birima di magu Lat Joor noonu la ma koddu jugee Kajoor dem Jolof waaye yàggul Jolof daal di fay jugee ñëw Saalum ca mbokki ndeyam ba mu ñëwee Saalum nag yàgg na fi lool ci la fi jëlee woon soxna nag Lingeer Lat Sukk Siri Jogo Mbooj am na fi it ay doom sunu jumul ci lim bi ñetti doom yooyu ay buur Saalum lañ Maysa Tend Joor moom itam ndammeel teeñ la woon yàgg na it ci nguur gi def na ci ndammeel gi ñaar fukki at ak ñett ndax ci atum junni juróom-ñetti téeméer ak fanweer ak ñaar ci la doon ndammeel ba ci atum junni juróom-ñetti téeméer ak juróom fukk ak juróom ni ki nijaayam Birima Fatma Thioub bi mu faatoo nag moom dammeel teeñ Maysa Tend Joor sëtam Birima Ngoone Latiir Faal di doomu ma koddu moo ko wuutu ca ndammeel gi booba Birima mi ngi toll ci ñaar fukki at ci Yaasin moom la waa Bawal fal teeñ mu wuutu Maysa Tend Joor ci teeñ gi meneen ci Yaasin la bi loolu amee ma koddu mi nga xam ne mooy bàyyu dammeel Birima Ngoone Latiir nga xam ne bi muy jógee Kajoor booba Birima juddoogul mu ne ginnaaw léegi doomu may dammeel day dellu Kajoor noonu mu dellu Kajoor ba mu demee doom ji dalal ko mu ne ci wetam waaye nag mu am lu xew ndax dammeel Birima Ngoone dafa amoon mébétu fal baayam ma koddu teeñ ca Bawol te booba cee Yaasin di doomi Amari Joor mooy teeñ bi loolu yi nag jur na xar yu baree bari ci diggante Kajoor ak Bawol moom dammeel Birima ñeenti at rek la def ci nguur gi waaye ñeenti at yu naqari la ci diggante Kajoor ak Bawol ndax waxees na ne lu mat fukki xare ak ñett dox na ci diggante Kajoor ak Bawol te li waraloon xare yooyu moo di dammeel Birima Ngoone Latiir Faal bëgg a fal baayam teeñ waaye teeñ ca Yaasin ak i farandoom ne mukk du fi amee Birima Ngoone Latiir bi mu faloo dammeel ci atum junni juróom-ñetti téeméer juróom fukk ak juróom dafa fal jëwriñ mul Amari Mérital moom Amari Mérital nag waxees na ni dammeel teeñ Maysa Tend Joor mënoon na koo fal ci nguuram waaye wóoluwu ko woon waaye Birima moom fal na ko waxees na ni it moom Birima bi mu nekkee ndaw moo ko ne woon su ma faloo dinaa la fal jëwriñ mul nag ak ndomba tànk la mooy kiy jiite jàmbur yiy fal dammeel waaye ba mu ko falee joxit ay ñoñam yeneen ndomba tànk Amari Mérital mujj am doole lool ci nguur gi dafa dal di wor dammeel Birima Ngoone ndax dafa dem diisoo ak cee Yaasin ngir ñu ànd songu Birima Ngoone jëlee ko ci ndammeel gi fal Maajooja Faal ci Kajoor nag dañuy wax faali Maajoor ak faali cee Yaasin Majooja nag ci faali Maajoor la bokk Birima ak maamam ji mu wuutu di Maysa Tend ci faali cee Yaasin lañ bokk ñu wax ne nag li tax dammeel teeñ Maysa Tend Joor wóoluwul woon Amari Mérital ba falu ko woon jëwriñ mul moo di daa seetlu woon ne Amari Mérital mii waa kër Maajoor la gën a faale ci waa kër ci Yaasin mu mel ni nag li xew dëggal na loolu bi Amari Mérital waxee loolu teeñ ci Yaasin teeñ ànd ci ak moom ñu daldi takk xare ma koddu it
daldi sàkku ndimbal ci waa Kajoor gépp ngir ñu jàppale bu baax doomam ji Birima Ngoone Latiir ci xare bi. Birima takkub xareem moom it ñaari xare yi daje ñu xeex bu metti waaye dammeel Birima Ngoone Latiir am ndam. jawriñ mbul Amari Mbéri Taal mi xamu taal bi moom dañ koo rey ci xare bi. ma joojo di seen la wax bi ñu àndaloon nga xam ne bu ñu follee dammeel moom lañ bëggoon a fal moom dafa ànd ak ki ñu naan Sàmm Maram Xay ak li desoon ci seenub xare daldi làqatu ji Ndar. Sàmm Maram Xay moom yi nag nee nañ moo lëkkaloo woon ak Faidherbe ñu wax sëriñu njàmbur yi ne leen yéen waa Kajoor dañu leen a yab joxuñ leen seen cër joxuñ leen gëdda ndax ñoom ci naanum ñollu wala sàngara lañ dëkk teguñu fenn lislaam kon da ngeen a war a jug dal ci seen kaw. moom daal bëgg-bëggam moo doon xeex tàkk ci seen diggante. sëriñ sa itam ñoom jëf yooyu ceddo yi daan def neexu leen woon naanum ñollu ak léeg-léeg di dal ci dëkk jullit yi. mu mel ni Sàmm Maram Xay fexe na ba sëriñu njàmbur si mujj takk xare ngir dal ci kaw Kajoor. jamono boobu nag dammeel Birima Ngoone Latiir wérul woon dafa jagadi ba tax na baayam ma koddu moo jiite woon xareb Kajoor bi daldi boom sëriñ si. noon naa leen dammeel Birima Ngoone Latiir bi muy doon dammeel 20 at la am noon naa leen itam 20 at rek la def ca dammeel gi faatu kon moom ci 20 atam ak ñeent jàpp juróom ci la faatu. dammeel Birima Ngoone Latiir Faal saay na caatum 17juróom-ñett baayam ma koddu wuutu ko ci dammeel gi doon 20 dammeel ak juróom benn. ma koddu nag bi Birima saayee waa Kajoor doon nañ sikk sàkk ci fal ko. xam ngeen ne génne woon nañ ko Kajoor ngir aw doxalinam waaye li mu jiite woon xareb Kajoor bi Birima jagadee moom sëriñ su njàmbur si moo tax ñu fal ko. dammeel Birima Ngoone am na benn dëlante bu mu xaatimante woon ak Faidherbe muy benn ligne graphique bu waroon a jaar biir Kajoor waaye faatu na jëkk loolu di sotti. dammeel ma koddu def na ci nguur gi 2 jàpp 3 at moom nag bi mu faloo dogal bi mu njëkk a jël moo di ne tubaab yi seen ligne graphique bii du jaar biir Kajoor bu dul loolu it leneen luñ bëgg ci suuf sii nga xam ni saa baay ak saay maama ko moom duñ ko fi amee du ma ko seetaan mukk. ginnaaw loolu Faidherbe dafa laaj ndigal ci jëwriñu sànc yi maanaam ministre des colonies ngir jëfandikoo ay ngànnaay dal ci kaw Kajoor bañ ko ci joxee ndigal mu waajal ab xareem ngir dugg Kajoor. looloo ngi xew ci weeru janvier atum 1751 2 at ginnaaw bi ma kodd faloo waaye xareb tubaab yi doon xare bu rëy lool. ma kodd xam ne xareb Kajoor bii kat mënut a jàmmaarloog xareb tubaab bii noonu mu mujj nangu xaatim dëlante bi te mooy ligne graphique bi jaar biir Kajoor. li ñuy wax ci diggante bii nag dale ko ci bi ma kodd jëlee dogal boobu ba ni mu demee Saalum Faidherbe ci boppam moo ko bind. niki ngeen ko xamee rek ñoom tubaab yi lu ñuy def dañ ko daa bind ngir di ko xamal seen kilifa yi di def daal ay rapport donte ay biir yu ñaaw la yu metti ci way loru yi. lu ni mel sax dina feeñ léegi ci kanam. mu ne ma koddu yemul rek ci xaatim boobule dëlante waaye da caa teg xaatimante ak nun baneen dëlante muy wob jàmm maanaam traité de paix. ginnaaw bi ligne graphique bi noppee yët jox nañ ma koddu ay koppar wala as koppar ngir jaar gi mu jaar biir Kajoor di suuf si mu yilif. waaye mu mel ni ma koddu dëlante yooyu mu defoon da koo defoon rek ci ñàkk pexe waaye nekkul woon lu mu bëgg wala gëm mu mel ni da koo defit ngir gën a defaru ndax ginnaaw dëlante ya lu yàggul dara rek da caa daal di génn daal di bindu bataaxal tubaab yi ne leen na ngeen xam ni fa ma newoon démb tey laa fa gën a ne man sama suufus maam si laay aar. Faidherbe ne ci noonu nag ma daal di waajalaat sama xare ngir songu dammeel. mu ne it moom Faidherbe bi ma jógee Ndar di songu dammeel bi ma duggee Kajoor dëkk yi ma jot yëpp laataa may dajeek dammeel dama leen a lakk. nee na fanweeri dëkk lakk naa leen. seetal lii rek moom Faidherbe ak jëf yu ñaaw yi mu def ci réew mi yëpp fekk sunuy maam jaay leen doole di taal seeni dëkk. xeeti ñaawteef yi mu def yëpp ñu di ko defal tën wala istati di ko tuddee yoon ci réew mii mu doon teg ñaawteefum yu jéggi dayo yooyu de lii mbir mu doy waar la lu xelloo di la. léegi nag bi dammeel ma kodd yégée ni ñu ngi ñëw dafa dal di génn gàttanu leen. ñu daje ci dëkk bi ñu naan jàtti xeex fa waaye tubaab yi boom ko reyuñu ko nag moom ma kodd
ndax ba xeex ba jeexee moo wéy di doon dammeel. looloo ngi xewoon ci weeru avril wa ba tey ci atum junni juróom-ñett téeméer juróom-benn fukk ak benn. mu ne ginnaaw bi xeex boobu jàllee ab diir Makoddu dafa daldi waajalaat ab xareem daldi songu diggu Ndar weeg Kajoor maanaam frontière bi jublu woon ci lëkkaloo ak buurub Taraas ngir mu jàppale ko. Faidherbe nee na ci la waajalaat ab xare nag ngir songu Kajoor. nee na rëyaayu xare ba nag tax nañu àndoon nag dammeel Makoddu kilifay Kajoor yi jàmbur yi dañoo wan ginnaaw dammeel Makoddu daldi jokkoo ak nun ne nun sax wan nan gannaaw dammeel Makoddu léegi sax danoo bëgg ngeen folli ko. mu ne moom Faidherbe ci weeru meewa ci la waajalaat sama xare dugg Kajoor dembul di gëblek Kajoor daldi génn Makoddu Kajoor ñu daldi fal Majooja Faal ci turu gouverneur Faidherbe. Makoddu nag bi ñu ko génnee Kajoor ci la ñëwee Saalum ci bokki ndeyam ba xew-xew bi amee fi di guy njulli. kon nii la Makoddu benn suba Makoddu Sàmbu géwélu Kajoor jàmburu Kajoor benn ak jàmburu Kajoor ñaar. Sàmbu ne tey la ñuy gisee ak Bëlëb Faxa géwélu Kajoor ne moo mbaa xam na li la indi Makoddu. Makoddu ne sa wax ju bari ji mën naa tax sunu mbóot senn. jàmburu Kajoor benn ne wax naa ko ba tàyyi géwélu Kajoor ne kon de léegi ñu ne li nu dal lépp ci man la jóge. jàmburu Kajoor ñaar ne sunu bakkan lañ ci gaar kat bëgg ko kenn xamal nu dara. géwélu Kajoor ne waaw ndax su Bëlëb Faxa dugg see damay taggi Makoddu am déet. Makoddu ne ko sama mbokki ndukkumaan yi xam nañ leenu bokk loolu doy na. jàmburu Kajoor benn ma ne fii caaxaan indi mu fi nii nu tooge war naa wone ne nun nooy laaj si. géwélu Kajoor ne ko laaj si kat lu tax a sa ngéem mel ni ko dëddu bànneex ba faw. nun waa Kajoor day togg xare daaw nu tere bëgg àddina. balaa nu daan xare ji dañ ñu daan berndeel bu baax ak dinu sullil jaloorey maam ya. noonu ñambal yegg si sëgg nuyu Makoddu ne nuyu naa la dammeel Makoddu nuyu naa ñu baax ñii nga àndal jóge Kajoor. ndukkumaan gépp man Bëlëb Faxa ak Saalum ci boppam nu ngi naan leen dal leen jàmm dal leen jàmm. sunu keppaaru garab yi sunu ndoxu ndaa yi na lépp seddu guy ngir yéen. jataay ñeent Bëlëb Faxa ak Bakar Baaseen dugg si nañ toog janoog gaañ. Bëlëb Faxa ne dama leen doon bàyyi ngeen noppalu. Makoddu ne xam naa yaru bi ci Saalum gis naa ni nga nu sargale. mu wane Sàmbu ne maag sama rakk Sàmbu noo ànd ak samay ñoñ ñëw wut si ndimbal. Bëlëb Faxa ne ñii day Bakar Baaseen la ak ñambali mi ngeen gisoon léegi. Makoddu ni ñambali kay moom ku mat ndaw la xam na it ni muy waxe. Bakar Baaseen ni Makoddu yow sunu doomu ndey bi nu nekkee waxambaane jaloore yi nga def ca Kajoor ak Bawal lañ ñu daan yare dinu ko nettali. Sàmbu ne sama mag Makoddu gaynde njolloor lañ ko tudde. la waxi Saalum yi wax nañ dëgg bañ ko màggalee. li ma ragal kay mooy ñu xaw a yokki tuuti su Bëlëb Faxa waxtaaneek Makoddu ba ñu xam sunuy tànk. Bëlëb Faxa ne su fi njugaari wala sira nekkoon dey lii Sàmbu wax du leen neex. Bakar Baaseen ne xam naa ne de bu dee jotee ku geesu duñu gis ci ginnaaw loolu rekk doy na. ñambali ne la wax Sàmbu ba Makoddu nee bëreet jóge Kajoor jubal si ndukkumaan keroog lan ko màggal. ni mu dugg see ndukkumaan lan fàtte sunu bopp fàtte lépp di wéy ci waawam ndax sunu gan la bokki Bëlëb Faxa la baayu buur Saalum la. la wax Sàmbu yëgal na yox-yoxi ñàkk a dogu wane gannaaw ci xare ay baata ngi yoo xam ne sunuy nopp miinu leen. jàmburu Kajoor benn ne ma yaakaaroon ne Saalum dafay am xel sago tayam. lii ma gis ci waxtaan wi kat mel na ni lu ko weddi. dafa ngeen nun ñii jóge Kajoor leneen indiwunu lu dul di jay sunu bopp ak di leen suufeel. Sàmbu bu leen ko jàppee waxam xolam rafet na. géwélu Kajoor ne Sàmbu ci jëfam lañ ko war a àttee dafa di nit ku mënul nëbbu dara ku xamul maslaa. Sàmbu ne dama leen doon junj rek ne Makoddu dafa bëgg a wéet ak Bëlëb Faxa sama mag dafa war a giseek moom. géwélu Kajoor ne dañu doon xaar Makoddu yewwinu. Makoddu ne bëgg a sonal sunuy fas dong
taxu noo ware Kajoor ba Saalum moo bëlëb faxa looy joxoñe li ñépp xam am na moos baay bu la gën a wone kóolute ak xarit man mi teggi sama kër doom jëm si fii te xam ne tey maa jur buur Saalum lu ne defal nga nu ko ci sa kër wax dëgg géwélu Kajoor bii moo la waroon a jottali li may wax waaye dama bëgg ña ànd ak man seede fi ma la teg moo tax duma jaar ci kenn cëy te xam ne kat ba léegi waxaguma la samay tànk fii ci ndukkumaan ma la faxane la wax Bakar Baasin tongu na ba noppi jàmburu Kajoor ñaar ne yow la wax sàmm yéen waa Kajoor nan seeda lii tey jii yeesalaat nañ ci sunu kanam mbokk gi nga xam ne deret a ko sos fii nag la ko ngor ak xaritoo gën a dëgëral ma koddu ne bëlëb faxa dinañ gisewaat feneen fa sori ndaw yii ak seen yëngu seen wax ji mënul lu dul xam bu ay nit bëlëb faxa ne ko saa su la soobee rek nga wax ma say tànk ci ndukkumaan Bakar ñambali ay ca nu dem jataayu ñeenteel bi ñambali ak i jabaram Dégéen ak Xureeja Dégéen ne waaw ñambali sunu boroom kër ñëwal boog toppatoo njaboot gi fu ne wut nañ la fa ci dëkk bi ñambali ne ko yaa ñaaw làmmiñ fan laa fi mën a ne xam ngeen ni su ma newul sama kër maa nga kër bëlëb faxa ku mas a gis lii ñaari jabar topp ma nii rek ni weteñ waat naa ne léeg-léeg muy bëgg a fax ni meng ci àll bi teggi bañ a dellu si waaw lan la nag lu mu Xureeja ne ko nijaay Dégéen dafa bari kersa mooy aawo mënu la wax yenn yi man dama ne namm nan la xale yi dara jotu leen jur ga dara dalu leen waaye kat su Dégéen amee kersa it du tee mane la nun day gisatun la ñambali ne ko bërëb dama soxla mbir mu rëy moo ma fi téye dañuy waajal lu mag xam ngeen ne balaa ndukkumaan di dugg ci mbir moom mën a doon faaw ma fekkee ko Dégéen ne ko waaye sa kër soriwul kër bëlëb faxa kon kay man nga yónnee ba xam nun toogee nun kat jàqoon nan ñambali ne ko bu leen ma reeloo waaye yéen gëmewu leen li ngeen toog lu yàgg te gisu leen ma yéen kay yéen a ngi doon noppalu ci sama wax ju bareek samay santaane mënu leen maa nax waay Xureeja ne ko xoolal nag nijaay bu la neexee gàdday sa kër na mu la soobe cem borom kër guy daw waru garam ñambali loo ci góobe daal yaa koy gar ñambali ne ko yaa wuuteeg Dégéen ma ne waxal lu leer looy junj lu may góob lan lay gar Xureeja ne ko seetal sa xel nun sax noo ko def bay ñaxtu ak di mettitlu ci waajoo xam ne buy won jabari gannaaw rek di leen fàtte Dégéen ne ko àndal ak sa sago Xureeja la waxi ndukkumaan yi ñoom soxla nañ ñambali ak xelam mu rafet Xureeja ne ko xel mu rafet man dey koo xam ne xelam mu rafet du ko digal sax mu am baat ba lu mu wax def ko xaw ma ca dara ñambali ne Dégéen waxatil ci Xureeja mu ngi nii dafa may foyee saa yu ne nijaay du dëgg ci moom ab jaamam la ma teg maa tooñ sama bopp ba ma ko wonee mbëggeel gu ëpp dama daan yaakaar ne li muy xalee tax muy def lu ko neex noonu na dina góorgóorlu waaye gis nga at yi yëpp Xureeja ga fa mu newoon ba tey rek du xam ngeen cër bi ma bëlëb fa ko jox jamono yii nu toll dafa am lu rëy lu nuy waajal fa laa yem nag waruma sori la waxi ndukkumaan yi te sax man li ngeen di wax dama ko gisul xanaa du ay fan yu néew rek laa toog ñëwuma kër ga Xureeja ne ko du tey nga nu masa wax ju mel nii man sama yoon jabar ju ndaw ju mel ni man su gisul jëkkëram du ko tudde fan yu néew daf naan borom këram dafa bañ a def waru garam yi gën a ñambali ne ko waaw doy na Xureeja ma ne Xureeja doy na ay ca dem leen xaar ma ci kër ga mu subaa dinaa ñëw Dégéen ne ko man duma teg baat ci li nga wax duma ne it ànd naa ko Xureeja waaye nijaay del jaar kër ga bokk léeg-léeg Xureeja waaye léeg-léeg lan tey laa ne du fanaan fenn fudul sunu kër ñambali ne gan yi jóge Kajoor sax léegi ñu déggunu
te kon dañuy defe ne sunu jigéen yépp ne Xureeja lañ mel. wallaay soo ma gisoon bu la wax yépp toogee wër bëlëb ba gis ni ñu ma fonkee ni ñu may màggalee di nga xam ne seen borom kër dara la àndal. cey xool leen rek ku toll ni man as ngone su tuuti naan man lay wax li ma war a def. roog seen xanaa jigéen moom benn góor feesul bëtam. yow dégg dafa woon naa ne di nga digal Xureeja waaye dafa mel ni léegi nag da nga koy toppandoo. wax ngeen maa wax ba tax su ma fekkee waatee ndajam kër bëlëb du ma xam sax lu may defe. Xureeja ne ko ku xamul sab dayoo ku gisul ne la wax yi fonke ñambali gii ñu lay woowe cër bi ñu la jox baat bi ñu fi am te lépp nga doon ne ko ca maam ya bañ jugee wagadu ba ni ñu yegg seen dukkumaan koo koy wax xanaa du dégg mi nga xam ne sa doomu bàjjan la. xanaa du man mi nga xam ne yaag sama ndaye bokk. waaye nag ak lu sa cër mag-mag ca kër bëlëb bul fàtte ne nun say jabarkat am na leneen lun séentu ci yow. ma ne ak cër bu la waxi ndukkumaan yi mën a féeteel it soo dul def li la war ci sa diggante ak nun kat da ngay daal di mel ni rek am sàq mu benn pepp dugub newul. ñambali ne dégg yaa ko déggati doo ci wax. dégg ne ko man daal nijaay defe naa ni def li mu wax daal moo gën. ñambali ne bu dee loolu sax lànk naa maa fett maa bañ mënu leen maa def loolu ma neexul. su ma defee lu Xureeja wax rek ma fekk ko ci dafay mel ni moo daan. Xureeja ne ko nijaay ku wax xëccoo ku tudd bëre xanaa du yaay sunu kilifa. xëy na kay dafa am baat yu ma rëcc bal ma teyuma ko mu sukk ni moo nijaay xamal ni cofeel dong nga tax nu naan wuy bu nu fàtte. del bàyyi xel ci nun ci kaw mu lay neex. ñambali ne dégg gis nga Xureeja ni mu xamee kàddu yu neex yi man defal sama xel man dey gisatuma lu may tere ñibbi. Xureeja ne dégg ay ca nan dem jiitu leen ma. Xureeja gaawal waay. Xureeja ne déet nijaay nun ñett ñëpp naan ànd bu kenn jiitu. ñambali ne bu leen neexee waaye bu nu yeggee kër ga kat xaw ma nu may def. moo nekk kan lay jublu sax. dégg ne ko ñambali nijaay ku la bàyyi mu ne noppi naa boog cey ndax mbir la de.